bismillah kon ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tasawuf di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam ruuxam di ko tëskiya di ko jegeel suñu boroom subhanahu wa taala ñu toll ci bunt bi nga xam ne ci la sëriñ bi jàngalee lan mooy werd ci boppam tax mu ne faslun fil werdi bunt bi liñ ci jàngale mooy werd nag di loo xam ne da nga fekk tarixa yu bari di ko amee tarixa boo gis dana am werd woo xam ne ku nekk ci tarixa booba werd woowa da ngay am ndigal ci di ko jëfandikoo mu nekk loo xam ne itam dafay ànd ak ay sartam ci aju yoo xam ne booy jëfandikoo werd wa da ngay sàmmonteeg la mu laaj ci ay sart benn luñ lay tere wala luñ lay digal kon yooyu itam yi ci mat di bàyyi xel la waaye ba tey it nga xam ne werd buñ ko wax itam mooy lépp loo xam ne rek du farata du teg ci alquran boo xam ne yàlla moo ñëw farataal ko ci yow waaye yow nag yow yaa ko farataal ci sa bopp te fekk muy loo xam ne génnul alquran ak sunna nga farataal ko ci sa bopp muy jëf ju baax nga saxal ko wutal ko waxtu woo koy def ak itam nu muy toll noo xam ne noonu lay toll du ko ëpp du ko yées nga di ko def ngir jëmmi yàlla di ko rataxale si diggante ak sa borom subhanahu wa taala su boobaa itam loolu werd lañ koy tuddee dafa tolloog baat bi ñu bari rek dañ koo miin ci kurus bu ñu waxee werd rek ñu defe ne mooy lu ñuy def ci kurus waaye werd tënkuwul rek ci turu yàlla wa ñuy werd tax su fekkee da ngaa jël ab lim ci alquran jël ab lim ci alquran maanaam nga ne nangami isib yi moom laa jàng bis bu set wala nga jël lu ni mel ci turu yàlla ne bis bu set danaa ko wér di lim sàngam soo ca boolee wutul ko waxtu woo koy def nga xam ne waxtu woo bu jotee loo mën a jàpp da nga ko bàyyi def ko te noonee nga ko tollal itam doo ko ëppal doo ko yéesal jamono bu nekk noonu rek lay toll te génnut alquran ak sunna loolu suba moom itam werd la tudd mën naa nekk itam ay rakan yooyu julli mën naa nekk nga ne bis set danaa naafile nangami rakan te fekk waxtu wa nga koy def itam di waxtu woo xam ne waxtu wu dagana naafile la suba loolu itam werd lañ koy tuddee kon werd mën naa nekk alquran yooyu jàng mën naa nekk ay rakan yooyu julli mën naa nekk itam ab dog ci lu mel ne xasaid yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba def na ko ndax kenn umpalewul ne xasida yi lépp alquran rek la làmboo ak salaatu ala nabi te ki ko def itam da ko nosin woo xam ne leen lu ci nekk yenn yi ay turi yàlla lañ taxawee yenn yi ay salaatu ala nabi la ñu taxawee te loolu lépp dog la ci dogi werd yi kon li nga jël ci alquran wala nga jël ko ci turi yàlla way sikar wala nga jël ko ci waxi gaa yu baax yooyu nga xam ne alquran la ak sunna alquran la ak salaatu ala nabi loo ca xam ne da nga koo jël saxal ko jëm yàlla rek tax nga di ko def nga wutal ko waxtu woo koy def ak nu muy toll nga saxoo ko loolu suba muy itam werd lay tudd kon werd moom lu yaatu la tënkuwul rek ci lu ñuy def ci kurus mu it lu am solo loo xam ne jaam bi mën koo ñàkk bu bëggee digganteem ak boromam yéwén ci ngay rattaxale sa diggante ak sa borom moo tax sëriñ bi wax ne amma isa jahilta sha'nal wirdi fa'lam bi annahu asimul qasd mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi' al qurbi 'inda al kulli wax na dëgg nee na bu fekkee da nga umpale mbirum werd amma isa jahilta daal de umpale nga sha'nal wirdi mbirum werd ci boppam sëriñ bi nee na ma xamal la ko te mooy faalam xamal ne bi annahu wér na ne moom werte ci boppam asimul qasdi aji màgg ji ak jiblu la mooy mbir mu màgg a màgg la te itam taxawaayam ci lislaam taxawaay bu dëgër a dëgër la mooy mawqi'uhu palaasam fi shar'a ci yoon min ajalli bokk na ci gën ngaa màgg yi mawaaqi'al qurbi palaasu jaamu yi indal kulli fas képp kum doon ci borom xam-xam yi nee na booy laaj tam place am ci biir l'islam dañ lay wax ne place bu am solo la occupé ci biir
ndax mooy ginnaaw ba farata yi jàllee nga jëlaat loo xam ne ci biir alquran ak sunna rek lay bàyyi ko mu nekk jëfi leer nga saxal ko di ko def di ko rataxale sa diggante ak sa borom ngir jegeñ ci sa borom subhanahu wa taala naka yonent bi nettilee wax na suñu borom nee na sama jaam bi ginnaaw ba defee li ma ko sant te mooy farata yi du dañ ci di góorgóorlu ba ma bëgg ko su ma ko bëggee wëlbatiku di bëtam ya muy xoole di noppam ya muy déggee ba na cër ya mate na mu ko waxee loola mooy rek ba farata yi jàllee ba noppi nag mu jël lu mel ne werd loo xam ne lu muy togg boppam la ngir te ko jiim di jegee boroom subhanahu wa taala moo tax mu ne mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi' al qurbi inda al kulli kon werd lu am solo la bari na lool ñoo xam ne nag moom ñaare buñ gisee ko werd rek ñu yomb laa wax dara waaye ku am xel rek moom yu mel noonu danga ci di teey bu baax a baax a baax ndax bu dul dara it wax dëgg yàlla Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñun moom la ñu yaakaar ginnaaw yàlla topp ci am njàngaleem ngir xam gu ñu xam xel ne ci njàngaleem yonent bi rek ci la jaar te yonent bi la mu ñu indil mooy la ko suñ borom joxoon tax na ba moom fi mu ñu jaar loo rek la ñuy jaar te gis nga ci tasuudu si xaar rek mu lay wax naan la képp koo xam ne gémmiñam mi ngi génne baatub laa ilaha illallah bul ko jàppe noonu ndax munta nekk sa noonu ba tey wax na fa naan moom laa ilaha illallah te mooy nday sikkar yépp xam nañu ko mu ne afdalu ma nataqahu man yadkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsuru ba ne wa man adaama dikruhu mustaxjara fa raabixun wala yulaaqi kadara li gën ci luy génn ci gémmiñ Sëriñ Tuubaa nee na mooy tudd yàlla mooy nga wax laa ilaha illallah te nee na ku weddi loolu rek ëllëg da nga perte wax ne képp koo xam ne daf koo saxawta di ko teewlu ëllëg kenn du ko gën a bénéfice fa raabixun wala yulaaqi kadara dana tonu lool te du dajeeg benn nax-nax kon werd lu am solo la loo xam ne kenn waru koo xeebe kenn wala nga di ci gàllankoor doomu aadama barawaane ku lay gàllankoor ci werd ngir yàlla te ma ngay werd te werduwul ngir yàlla am na ku naan la bul werd te moom ma ngay werd te moom werduwul ngir yàlla yor na tur woo xam ne rek am na luñ ko ca dikk xëñ na lu tax mu di ko def te lañ ko ca dikk sax amaana du ko ca fekk leneen mën na ko caa fekk lu dul la muy xaar ndax def ngir yàlla rek moom moo bénéfice saa boo defee ngir leneen wóorut ba xam da nga ko ca am te boo ko ci amul perte nga doo ci am yàlla ndax defu woon ngir yàlla suñ bi wax nag ne waxadduhu dëgg werd nag inda sawil ifaada fa borom jariñ nga nee na shay'un mbir lay doon murattabun mu ñu organisé min al ibadati mu tege ci ak jaamu yàlla werd lay leeralaat rek comme ni ma ko leerale woon xam nga dama laa waxoon ne la day nosu day am nu mu toll noo xam ne du ëpp du yiis jamono bu nekk noonu rek nga koy tollal te itam fii waxtu yi ci waxtoom day am tam waxtu woo xam ne ca nga koy def jamono bu nekk bu waxtu woo jotee loo mën a jàpp da nga ko bàyyi def ko moo tax mu ne fii waxtu yi ci waxtoom itam waaw waxtu wuñ koy def loolu mooy tax mu nekk werd baatu werd nag la sëñ bi wax ne ñi ngi ko xare ci al wurudu fil miyaa moom naa suma shtiqaaquhu topp xarug baat bi ata dikk na min al wurudi tukki ci baat bi tekki al wurudu fil miyaa mooy ak root ca ndox ya al wurudu mooy ak root fil miyaahi ca ndox ya yaa fataa yow cam si ñu ngi mel ne nit rek fekkee da ngay xëy soxla ndox da ngay dem ci rootukaay ba di root loolu moo ko waxee rek xam nga da ngay dem tàng daal di root boo amee te aajo nga tàngaatoo te ñëw loolu mooy misaalum werd bi nga xam ne da nga koo saxal nga xam ne jamono bu nekk yaa ngi koy def ngay mel ne it jamono bu nekk rek yaa ngi root ay leer ci suñu borom subhanahu wa taala yoo xam ne yaa ngi ci dundal soru mi ngi dund ci leeri suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne saa yoo ko defee rek yaa ngi diggante dolliku leer yoo xam ne dañ ci jëlee xel mu leer dañ ci jëlee xol bu set dañ ci jëlee tam roogu dund mu ne baat bi mi ngi xare ci al wurudu fil miyaahi yaa fataa mu ne fa kullu wérdin wépp wérdi nag yuridu day rotal al murid ba li xadaratillahi ñeel pays suñu borom ba subhanahu wa taala
walan yaxida te du jeng werd nag fa muy jëme jaam bi mooy da koy yóbbu ci xadratullahi da koy yóbbu rek ca keppaaru sun borom subhanahu wa taala nee na werd yëpp rek seen yitte mooy tàggat doomu aadama ci tarbiya ak tarqiya ba yóbbu ko ci boromam subhanahu wa taala dem ci yàlla nag day loo xam ne saa boo ko waxee rek léegi lépp ci doomu aadama yi ñoom dañ koy weddi mu mel ne mbir la moo xam ne dafa mënatut a am te fekk loolu lépp ñàkk xam rek moom moo tax ak itam ni nga xam ne léegi noonu lañ leen xamale ak egg ci yàlla bokk na ci li tax ñu gën a wax ne egg ci yàlla moom amatut wala kenn mënu ko nit ñi taarife baat bi moom moo méngoowul ak li mu doon jaam bi nga xam ne mi ngi dem ci suñu borom subhanahu wa taala ay laaf yóbbu ko fa ay laaf yóbbu ko ci yàlla gëmmu xepp it nekk ci beneen béréb du noonu maanaam ay laaf yóbbu ko ci yàlla gëm yóbbu ko ci yàlla yàlla dox gi ngay dox jëm ci moom doxu xel la ak xol ak roo doxu xel la ak xol ak roo loolu ci la jaam bi doxe jëm ci borom subhanahu wa taala nga xam ne lu mën a nekk la te itam lu am la te werdi itam foofu lañ jëme jaam bi nga xam ne moo yittewoo boromam ndax bi ngay nekk saalik di sóobu ci yoon yàlla ngir bëgg a egg ci sa borom subhanahu wa taala boobu am nga koo doon te boo jaaree ci yoon wi te jaar ci ni nga ci war a jaare da ngay daal di tàmbalee am ak soppi ko da ngay soppi ko da ngay tàmbalee am soppi ko xel di am soppi ko xol di am soppi ko roo ndax bi ngay nekkee saalik sóobu ci yoon yàlla ñu jox la turu yàlla nga di ko sikkar jox la alquran nga di ko jàng te di ko teewlu di ko sellal fonk waxtu julli juróom muy farata yi ak nawaafil yi ak naafil yi ngay def ci guddi gi jàpp sa làmmiñ ci lépp lu dëppoot a ngërëmal yàlla sàmm sa mboolem cër yi feesal bis bi dell ak jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla loolu day tàmbali di soppi sam xel soppi gi muy soppi sam xel nag moom mooy soppi sab xol di soppi sab xol di dundal itam li nga xam ne moom mooy soroo ndax da nga am noo doon xalaati démb ak bërki démb sa xel mi fees dell ak xalaati àdduna ak mébéti àdduna bi nga barilee tudd yàlla rek dafa mujj xalaat yu bari day naaw léegi sa borom ci la sa xel di ëpp nekk foo toll yaa ngi xalaat màggu yàlla gi yaa ngi xalaat tam lu bari ci li mu bind li nga xam ne sa bët mi ngi ciy tege ngay xalaat ci àdduna ak jeexam akum ñàkk soloom di xalaat lu bari ci ay doomu aadama yoo bokkul dund ci kaw suuf ñu amoon ni bëgg-bëgg comme yow te mujjul sotti mujj na ñu lëpp seen loxo dugg ci biir suuf nga xool ñu bari le woon lool mujj dugg ci biir suuf nga xool ñu bari le lool te tëlatuñ ko ñu bari le woon lool te fekkeetuñ ko ngay xalaat jeexuk àdduna nga gis nit ñi rocc ko di dellu ci biir suuf ak ni nga xam ne ni la ñeneen di ñëwee ba noppi yow nga fekk sa bopp ci biir programme boobu mu leer la yow it bis dana jot nga yëlëb sa loxo dugg ci biir suuf ànd ak gëm gi nga gëm dekki ak fay jëf xam ne mbir yi yëmul foofu ngay xalaat ci xalaat yu mel noonu am na ngay tudd sa borom subhanahu wa taala loolu day gaaw ci soppi sam xel bëgg-bëgg yi nga amoon ci sa xol tam tàmbalee soppi ko su boobaa soppi ko xol daal nay ñëw sa xol tàmbalee soppiku ngay bëggee neneen nu bokkut ak na nga doon bëggi démb ak barki démb bëgg adduna gi nekkoon ceew di ruus bëgg daraja gi di dañ lu bari di rocc ko ci yow nga xam ne kon yaa ngi soppiku ci xel yaa ngi soppiku ci xol ànd ak itam azkar yi ngay def mi ngi dundal sa roo bu baax a baax a baax a baax nga xam ne su ko defee dox ki ci suñu borom subhanahu wa taala noonu lay tëddee doxu xel la ak xol ak roo xel mu leer ngay am moo xam ne ay xalaatam day bàyyi ko ci xalaat yi suuf yi jëm ci xalaat yi kawe yi te xalaat ci kawnu bi di xalaat ci malakut ak jabarut di xalaat màggu suñu borom gi subhanahu wa taala xol bi fees dell ak bëgg yàlla ak di ko yóotu roog itam dund lool te lu mu gën a dund rek nga gën a mën a yëg sa borom subhanahu wa taala foofu la dox ci yàlla nekk waaye du sa xilaaf rek dem wala yeneen ak yeneen yi ko nit ñi jàppe ba tax ñu wedd ne egg ci yàlla mënul am ah kay waaye nag mbir moom xamal ne saa boo ko weddee rek yow ñàkk nga ko moom yow moom balaa dara xew yow xamal ne yow mënoo koo def képp ku weddi egg ci yàlla moom xamal ne kooku moom mënta egg ci yàlla moom lépp loo wedd ci yàlla yow bokkatoo ci
te suñ borom nag subhanahu wa taala luttul ci def lenn lu mën a lu dul lépp lu mu bëgg a def rek mën na ko def te buntu boobu moo ko ubbil jaam ci boppam. su ko defee loolu moo lay yóbbu ci suñ borom subhanahu wa taala ba nga xam ne sa xel mi xalaat yàlla rek ci ne sa xol bi mbëggeel gi ci ne bëgg yàlla rek la nga yoroo gu dund suba dara doxatul sa digganteeg sa borom. la ca des nag mooy nga sax ci dàkk ci loolu tey sàkku ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla rek nekk sa bëgg-bëgg. mu ne sawaun way yemoo la nag intama mu askano moom ki nga xam ne mooy dox ci yàlla ilal jilaani ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani aw intama wala mooy ku ñu askanale li Ahmad Tijaani yeen Cheikh Ahmadu Tijaani muy wane rek ne maanaam yoon yooyu yëpp fenn rek lañu jëm muy ci suñu borom subhanahu wa taala moo xam ki jaar ci tariqa bi nga xam ne mooy tariqa Cheikh Ahmadu Tijaani ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani yëpp rek nee na teewul yoon yu set la yu wér yoo xam ne su ca jaam bi jaaree te sàmmanteeg la mu laaj rek jëmewu ko fenn fudul ci boromam. moo tax mu ne sawaun way yam la intama ci muy ko askanaw ilal jilaani ci si Abdul Qadir Jilaani aw intama wala muy ko askanoo ci li Ahmad Tijaani Cheikh Ahmadu Tijaani daan ne aw li siwaahuma ba ci sax ku dul ñoom ba ci sax ku jàpp ci waneen werd bu bokkute werd yooyu minal aqtaabi ci aqtaab yi is ngir kulluhum ko mu ci ñoom rek xataan ci lu dog xalaat sawaa bi nekk na ci ak njub nee na ñoom ñëpp ci njub lañ nekk mboolem xutbu samaan yooyu nga xam ne dañ suñ borom da leen indi ci jamono ngir ñu niit ko jamono moom fu mu toll day leer rek lëndëm léeg-léeg mu lëndëm waaye léeg-léeg rek mu indi nit mu niit ko dellu nee ñoo ñëpp rek kenn ku ci nekk bu ñëwee yoon wa muy jaar di ca dox wu ko suñ borom di tegtal la di ko ca womat du loo xam ne moo koy làmbatul boppam ba tax na ñoom ñëpp képp ku leen topp rek yaa ngi ci njub. moo tax sëriñ bi gis nga ma tudd Cheikh Abdul Qadir Jilaani ak Cheikh Ahmadu Tijaani moom nag waxuñu boppam waaye ñun xam nañ bu baax ne yoon wi mu ñu andil muy tariqatul muridiya ñun xam nañ bu baax moom itam li mu làmboo ci tëskiya doomu aadama ak jégal ko boroom subhanahu wa taala mu ne fa kulluhum ku mu ci ñoom rek yittem doon lenn lu yeddoo doon wu al muridina murid ya bëggoon yàlla ila taati rabbil arsh jëm leen ci topp yàlla mi nga xam ne moom mooy borom aras xay suma jala fu mu fi feeñe ñen ñoom sëriñ soo sëpp lenn du woon seen itti lu dut woo murid yi bëgg yàlla jëme leen ci yàlla ba ci sëriñ bi boo ko xoolee noonu la def ay na muridullahi la wax ñi bëgg yàlla ñoom la woo mooy tax ñu koy tudd yoonu murid yoonu iraada la mooy ñi bëgg yàlla ñi nga xam ne xemmim nañoo am ngërëmal seen borom subhanahu wa taala moo tax ma ne fa kulluhum yad'ul muridina ila taati rabbil arsi haysuma jala te itam bil istiqaamati ci njub rek ci la ñu nekkoon moo tax ma ne bil istiqaamati ànd ak njub mooy ñoom ñëpp ci yoonu jub ci lañ nekkoon mel na ñi alquran naan inna allasina qaalu rabbuna allah summa staqaamoo bin dajee ci ñoom ñëpp muy iman gëm ne yàlla rek yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla la ci topp rek mooy summa staqaamoo mooy jub tege ci yoon kon nee na ñoom ñëpp ci yoonu jub ci la ñu nekkoon moo tax sëriñ bi ne falaa tasxar bul ree ahadan kenn minhum ci ñoom wala tunkir te bul wedda alayhim ci ñoom abadan ba faaw nee na bu ci xeeb kenn reetaan boobu xeeb la ci jublu rek laa yasxar xawmun min xawmin ji alquran di wax ndax xañ na léeg-léeg ki ngay ree moom moo la gën mu ne kon falaa tasxar bul xeeb ahadan kenn minhum ci ñoom wala tunkir te bul wedda alayhim ci ñoom abadan ba faaw wax nañ ne wa asluhu cosaanul werd nag muy tariqa werd yooyu ñu yortu di ko joxe werd ci bopp ne na cosaanam al waxyu mooy waxyu awil ilhaamu wala ilham loolu nag yaxusuhu dana ko jagleel assalaamu yàlla mi salaam bi ahlihi ci ay ñoñam nee na cosaanam nag mooy waxyu wala ilham maanaam fi ko yàlla jaarale ñaare léeg-léeg ba indi ko ci ndawam benn mën naa nekk ilham wala mu nekk waxyu li nga xam ne suñ borom dana ko di wàccee ci jaamam ba mu indi ci jamono ngir mu nit ko la mu koy dénk mu nekk lampe bi muy niite yenn suñ borom loolee mu koy jox mën na ko jaare ci ilham mën na ko jaare itam ci li ñuy wax waxyu moo tax mu ne wa asluhul waxyu awil ilhamu yaxusuhu bi ahlihi salaamu
daane rek in kaandeem nekk na wax yan di wax yu fa huwa loolu lin na bii ñeel na yonente nee na yonente mooy ki nga xam ne suñ borom dana ko di wax yu yebal ndaw mu dikk wax mu ak moom mu dégg aw kaana wala mu nekk ilhaman di ilham falil wali yi nee na loolu ñeel na wali yu nee na ilham it suñ borom dana ko jëflante xaritam muy wali yi mooy loo xam ne ndawul yàlla du dikk di wax ngay dégg waaye suñ borom mooy denc loolu ci sa biir xol moo la koy xamal xamin woo xam ne doo ko sikk doo ko naatable bisaatuhoo laytaayam moom werd nag foo ko fekk rek kitaabuhoo mooy téeréem bii di alquran al munazzala bi di buñ wàccee mufarraqan mbir muy aji tàqali dëgg ak fen wal asara ak addis ba al musalsala ba di buñ càllale leen werd nag foo ko fekk day làmboo alquran ak sunna dara du ci génn alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax mboolem nit yàlla yëpp rek ci yonent bi ci la ñuy tëbbaloo moo tax mu ne kullu waliyin soo tashabbusin abad bi zayli man arsalahu alxaqul ahad wax na dëgg kullu waliyin bépp waliyu rek soo tashabbusin borom jàppandu la abadan ba faw bi zayli man ci mbiccum mbalaanum yonent bi nga xam ne arsalahu yónni na ko alxaqu aji dëggu ji muy sun borom al ahad mi kenn nee na mboolem awliyaw yi rek ci yonent bi ci la ñuy jàppandu ci la ñuy tëbbaloo ci seen borom subhanahu wa taala moo tax la leen yàlla jox muy awraad yooyu itam du génn alquran ak sunna su ko defee insha allahu taala buñ del siwaatee rek gën koo topp